قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيامن خليل يا عجا وانزلا بالتواون waaw mbokk yi ñun ñëpp ñu ànd bokk teewlu déglu kaddu sëriñ ne incha allahu taala kaddu yi mu fas yéene yëkkati incha allah kaddu yu gàtt lay doon ne mi ngi jiital nag ci kaddu yi sant sunu borom moom yàlla mi ñu may ñu dajewaat fii ci mbaaxam ak yërmandeem ne negeni daw ne yaramam sutante ne booba ne ba talu ko woon ne toog na ay fan génnul néegam ne li muy wax yàlla mat na ci seede kon bu ñu yàlla mayee nag ñu ñëw ba dajewaat fii ren ji ne yéen loo leen sant yàlla moom mii war na sant lu ko ne ñu tàllalaat yàlla sunu loxo ne di ñaan yàlla nañu fi yàlla bàyyiwaat ba déwén insha allah wax leen amin ne nag di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mii wax ne léegi ne ku julli ci yenent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ne julli ci yenent bi caabi passe-partout la buntu boo ko dugal mu ubbi ko ne ku nekk ci ay xat-xat ne xat-xat yi bu yàggee ci yow li koy waral xëy na danga dul bari di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne julli ci yonent bi daal amul lu mu mënul faj ne tey jii sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xewlewaat ne àddina ba muy tukki bés yëpp bésu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ne xanaa ñu delloo ko njukkal ci bi mu ganee àddina muy dox nag ba weer wi terwaat ne ñu ne nag ëllëg laati muy lu ñuy tudde anniversaire waaye yenent bi bésam yëpp anniversaire la ne mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara ne góor jigéen mag ak ndaw ne di leen ndokkeel ne ni ñuy ndokkeele bépp jullit ak kudul jullit ne yenent bi mooy sayyidul bashar ne mbindeef yëpp dugg ci biir kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ne démb mi ngi wax ni ne kéemtaan yi ci am bari na ne dafa am bés ne dañu laaj janax ñu ko janax muus nan la mel mu ne dina jafee wax nag ndax bari na lu may daje ak muus man jinax waaye pënd ba dafay bari te man may féete suuf ne kon su ma leen waxee nii la muus mel li may wax xaw ma lan la ne bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina ne ba muus ak jinax daje ca ñag ba ku ci nekk da nga akolaat sa morom ku nekk ni sa morom ndax yow yëg nga xibaar bi ma yëg mu ne ko gën gi mbindéef moo gane àddina ci guddi tey gii sallallahu alayhi wa sallam kon mboolem ñi fi daje ñëpp
sëriñ bi ne dara indiwu leen fi. bu dee lekk ma nga seen kër. ne bu dee lekk ku ci nekk bàyyi nga ko sa kër. bu dee naan ma nga fa. bu dee néeg bu yaatu ma nga fa. bu dee lal bu yaatu ma nga fa. bu dee noflaay ma nga fa. waaye ngeen am maam joo xam ni. ne nag ngeen am maam joo xam ni. cofeelam ci yonent bi. ne cofeelam ci yonent bi. tax na. mu ni dafay jël léppam rek. ne moom sunu maam jooju ni day jël léppam. dëxëñ ko ci benn guddi. dëxëñ ko ci benn guddi. ci benn at. ci benn weer. ci benn bëccëg. delloo njukkal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo waral nag sunu daje bii. ne yàlla nag dafa yaatu. boo demee waxtu wi Canaba ña nga ca. boo demee kër maam alxaaji njegen ca Thiès ñoom ña nga ca. boo demee Touba ak feneen furul foofu ci réew mi wala ci àddina bi. mën nga ni fépp. li ñu tax a daje fii ci Aynu Maadi. moo tax a daje nag jullit yépp fa ñuy dem. ne loolu kenn rek moo ko mën. kenn rek moo leen ko jaral. mu yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ne di ngeen dégg sax am ñuy wax ni biddaa la. ne Sénégal nag dañu bari wax. ne su fekkee dañuy topp biddaa pour biddaa rek. ne ci logique pour logique. ne ñiy wax ni gàmmu biddaa la. waaye yeneen bi bàyyi fi woon ceeb. waaye ñoom nag ngalla waay nañu bàyyi nag ceebu jën. bàyyi misu yi. bàyyi yenn yi. ne mag ñi yeneen bi am. ci biir Sénégal. ne ñoom ñu tànnal yeneen bi bés. dajale ci nag ay jaamu yàlla. di ci def ay azkar. di ci def ay awraat. ne ñu dajale nag jullit yi. kenn ku ci nekk di bégal sa moroom. ne loolee nag bu ci yiw amul. ci jamono ji ñu toll. ne gisul nag feneen fu yiw am. ne ñoom ñuy wax dañuy sonn rek. nañ leen bàyyi rek ñoom ñuy wax. waaye ñun nag su gàmmu jotee ñu ñëw gàmmu. ne ba keroog yàlla nag di doon suufam moom képp. sëriñ bi ne mi ngi massawu coono yi. ne di feddali nag kóllëre yi. ne ci sunu ay diggante. ne lu ñu gëj a gisee. ne moom du tëdd mukk te ñaanalul ñi mu xam ak ñi mu xamul. ne li muy wax nag yàlla rek moo ko ci mat seede. ne réew mi nag dafa toll foo xam ne loo wax rek ñu ni day wax rek. ne moom ñuy wax ak ñuy waxantu moom bokk ci. li muy wax yàlla la koy seedeloo. ne yéen kat matal ngeen kóllëre. yàlla na leen yàlla fay yiw. ne ànd bii du tey. ca bàyyi la woon ak maam yi. ne ñuy dox nag ba bokk génération. ne daje. ne sofaat fa ko mag ñi bàyyi woon. yàlla bu ñu mujjee puso bi mu réer. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne ñu ngi ndokkeel góor jigéen mag ak ndaw. ne di ñaanal yàlla ñëpp. di nuyu nag réew mi yëpp. ne ak jullit yi ci réew mi yëpp. ne di ci jiital nag kilifa yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom. ne Serigne Babacar Sy Mansour. moom tey moo fi wuutu mag ñi. ne représenté fi Seydina Cheikh radiyallahu anhu nekk xalif général de Tidiane. ne moom mii su ragalul woon lu bari.
ne ba ilaa yawmil qiyaamati xalif général de Tidiane lay doon. maga ko ñaanoon. ne loolu mu wax mag moo ko ñaanoon. seen maam Cheikh Al Hadj Malick moo ko ñaanoon. seen maam Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu anhu moom moo ko ñaanoon. mi ngi ci. ne mi ngi ci. ñaari téere yi ñuy jàng suba ak ngoon guddi ak bëccëg. ñaari téereem yii ñuy jàng suba ak ngoon guddi ak bëccëg. Taysiir ak Falaa Budda. ku amul basira nag doo ko gis. ne lii mu wax nag ko amul basira doo ko gis. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dimbale ko guddal fanam. ne mi ngi ñaan yàlla na yàlla dimbali ko guddal fanam. mottali ay naalam. ne lépp lu mu naal yàlla na ko mottali. kenn du suñu borom. ne kenn du suñu borom. jumaa ji. ne jumaa ji. am na ay mag ñoo xam ni ku leen yeewoon. am na mag ñoo xam ne ku leen yeewoon. ni leen ci loxo Serigne Baye Mansour la mujj. ni jumaa ji ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour la mujj. duñ ko mën a gëm. ne ñoom duñ ko gëm. waaye yàlla dencam fa mu koy def nag. waaye nag yàlla moom dencam fa mu koy def. kenn mënu cee yegg ba di ko yàq. ne kenn mënu caa yàgg ba di ko yàq. ku ko bëgg a yàq yàqu. ne te nag ku ko bëgg a yàq yàqu. sumb bi yàlla na àgg. ne sumb bii yàlla na àgg wax leen amin. ak moom. ne ñun ñëpp ñu bokk fekke ko ak moom. kenn bañ ko wute. ne yàlla bu ko kenn wuute amin. rakkam di suñu sëriñ. ne rakkam di sunu sëriñ. Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo. muy Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo. moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla. moom itam ñu ngi koy ñaanal yàlla. gudd fan ak wér. yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. man damay éviter léegi di fa dem di ko seeti lu bari. ne moom mii dafay éviter di ko seeti lu bari. ndax su ma fa demee. ndax su fa demee. bu ma toogee ak moom tuuti waxtaan. ne ñoom ñaar suñu toogee tuuti di waxtaan. dinaa gis mu nekk ci xaal boo xam ni. dafay gis moom sëriñ bi mu nekk ci xaal boo xam ni. sama àdduna yëpp ay tukki. ne àddunaam yépp dafay tukki. damay daal di rocceeku rek dem. ne day rocceeku rek daal di mujj dem. yàlla na fi yàgg moom itam. ne sëriñ Maodo Sy yàlla na fi yàgg te ànd ak wér wax leen amin. seen rakk ji ñuy wax Serigne Babacar Abdoul Aziz. ne ak seen rakk ji ñuy wax sëriñ Babacar Abdoul Aziz. mooy sagu Tiwaawan. ne moom sëriñ Mbaye Sy Abdou mooy sagu Tiwaawan. loolu la yàlla def. loolu lii la yàlla def. ñu nangu ko bu wér. ne ñu nangu ko nag bu wér. sang piir la moom itam. ne moom sëriñ Mbaye Sy Abdou sang piir la. boo ñëwee ci Mansour rakkam. ne boo ñëwee ci sëriñ Mansour rakkam. tabaarakallah. fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin. damay wax ni bëggoon naa mel ne ñoom man. ne moom mii dafay wax ni bëggoon na mel ni ñoom. waaye man ceddo gee ma yàq rek. waaye nee na moom daal ceddo gee ko yàq rek. waaye daal ay sang lañu. waaye ne ñoom ay sang piir lañ. ñu ngi leen di ñaanal yàlla. mi ngi leen di ñaanal yàlla. yàlla guddal seen fan yàggal. yal na yàlla guddal seen fan te yàggal leen fi amin. ak seen rakk yëpp. ne ak seen rakk yëpp. di nuyu bu baax a baax. nee nag di nuyu bu baax a baax. suñu kilifa gële ca Touba. sunu kilifa gi nekk ca Touba. di Serigne Mountakha Mbacké. muy Serigne Mountakha Mbacké. bu suñu baay Mouhamadul Bachir Mbacké bu moom borom Touba. bu sunu baay Mouhamadul Bachir Mbacké bu mam borom Touba. ñu ngi koy ndokkeel it ci màggal gi ñu génn. ne ñi ngi koy ndokkeel ci màggal gii ñu génn. di nuyu njabootu maam borom Touba yëpp. mboolem njabootu mam borom Touba yépp ñu ngi leen di nuyu. yal na yàlla yàggal leen fi. yàlla leen fi yàlla yàggal. yan bi yàlla woyof. ne yan bi yàlla na oyof ci ñoom. noonu la ñuy duggee Ndiassane. ne boo buñ fa bàyyeekoo Touba nag dem Ndiassane. Cenaba. Ceneba. Yoof. ne dem Yoof Laayeen. dem Louga. dem Louga. ci Cerno Bachir. njabootu Cheikh Al Hadj Omar yëpp. ak mboolem ku Cheikh El Hadj Omar Fouti radiyallahu anhu njaboote. ñun dañu bëgg a bokk ci ñuy yaatal. ne moom mii dafa bëgg a bokk ci ñi yaatal. yàlla dafa yaatu. ne ndax yàlla ay mbiram dafa yaatu. ku xat yaa xatal. ne ku xat yow yaa xatal. waaye ñëpp lay may moom yàlla. waaye yàlla daal mayam yaatal na ko ba ci ñépp lay may. kullan nu mit. ne kullan nu middu haulaa'i haulaa'i wa haulaa'i wa haulaa'i ataa'i rabbi. min qataa'i rabbi ma kaana ataa'u rabbika wa ma kaana xataa'u rabbika mahduura. mahzuura. kon nañuy yaatal rek. ne kon daal mbokk yi nañuy yaatal. ndax ku yaatalul doo yaatu. ne ku yaatalul yow doo yaatu. te ku yaatuwul rek xat dikkal la. te ku yaatuwul nag faw xat dikkal. kon nag ñu yaatal xol yi baax na. ne kon nañuy yaatal xol yi baax na. kenn ku nekk cër bala yàlla jox. ñu kenn nangul la ku ko. ci nekk cër bala yàlla jox ñu nangul la ko. day yokk cër
loolee dafay yokk sa cër waaye du ko wàññi. di nuyu bu baax a baax. nee nag di nuyu bu baax. sunu magu jotaay bii di alxaaji Idrissa Ñang. sunu magu jotaay bii di alxaaji Idrissa Ñang. yaakaar naa ni ku ko mag ci jotaay bu barewul. nee yaakaar na jotaay bii ñu toog ku ko fi mag bariwul. ñu jaare ca ziar ko. nee alxaaji Idriss sëñ bi ne ñu ngi lay ziara. di ziar njabootam gi mu àndal. di ziar nag sa njaboot gi nga àndal yépp. bëgguma di sore ci wax ji de kon damay bañ yàq ay jàngam. nee bëggul di sori ci wax yi ndax dafay bañ yàq ay jàngam. ndax sensibilité am ci kër gi. moom dafa am sensibilité ci kër gi. boo tuddee kenn ci ñoom. nee soo tuddee kenn ci ñoom. rawatina baayam Abdul Aziz. rawatina baayam alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. nee léegi mu tàqalikoo nag ak sago. waaye alxaaji Idriss sëriñ bi ne ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. nee di nuyu bu baax. nee Chérif mi egsi léegi di sëtu. nee sànq rek ci bëccëg. moom ak Mara Dieng. ci jamono bu ñu gisee. bu ñu toogee di waxtaan ci jamono bu ñu gisee. nee duñu jeexal wax ji te tudduñu Chérif. maa ngi koy wax maa ngi dajeeg yow zawiya bu Dakar fan yii. nee wax na ko léegi ne daje naa ak yow zawiya bu Dakar fan yii. nee la ñu mujjee wax mooy an sa waay ndax gëj nga ko gis. loolu yëpp sant yàlla la. loolu yëpp sant yàlla la. Chérif ñu ngi lay nuyu bu baax. nee Chérif ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. di nuyu mbokk yu baax yi fi teew yëpp. nee nag di nuyu mbokk yu baax yi fi teew yëpp. ñu ngi nuyu Mara Dieng. nee di nuyu Mara Dieng. toujours mu wax leen ni. nee toujours mu wax leen ni. Mara doom la ci kër gi du taalibe. Mara du taalibe doom la ci kër gi. bàyyam suñu nijaay la àqan. nee bàyyam moom suñu nijaay la xàqan. ndax ku xamul yaay fàtte ngi dégg nga ko. nee ku xamul yaay fat jëng dégg nga. moom bàyyu Mara Dieng bii ñoo bokk la ñu bokk. moom ak bàyyu Mara Dieng ñoo bokk la ñu bokk. moo tax Serigne Maodo nijaay taale rek la ko daan wax. nee Serigne Maodo si nijaay taal rek la ko doon wax. mu nekk mbokk mu baax moom. nee moom Mara di mbokk mu baax. ndax lii muy def nii. nee lii muy def nii. lu jafe la ci jamono ji. lu jafe la ci jamono ji. mooy sàmm kóllëre. mooy sàmm nag kóllëre. jafe na lool. nee ak a jafe lool. waaye bu fan yi jotee. waaye bu fan yii jotee. dootul amati jàmm. nee moom Mara dootul amati jàmm. bi ñuy burdu boobu fekk na mu dem Paris. nee bi ñuy burdu daf ko fekk mu dem Paris. mu woo ma ni ma. nee mu woo ko ni ko. maa ngi nii Paris. maa ngi nii Paris. waaye dama bëgg nga wax ma. waaye dama bëgg nga wax ma. lu ma war a def rek nga wax ma ko. lépp lu ma war a def ci gàmmu gi nga wax ma ko. bàjjo dañuy jaar fu bari nag. nee yow Mara sëriñ bi nee da ngeen a jaar fu bari. daan nañu banque maag moom ba téeméer bu ko yoree ma bëgg ko nangu sax mu bañ. nee daan nañu banque ñoom ñaar boobu yoree téeméer su ko sëriñ bi bëggee nangu sax mu bañ. mu ne ma sawaay yow da ngaa bëgg lu yomb trop. mu ne ko sa waay yow daal da ngaa bëgg lu yomb trop. waaye sama téeméer bii nag du ma la ko jox. waaye sama téeméer bii du ma la ko jox toog. loolu yàgg na. nee loolu ànd bu yàgg la. yàgg na lool. yàgg na lool. ak yeneen ak yeneen ak yeneen. ak yeneen. nit ñi dañuy gis kenn rek. nee nit ñi dañuy gis kenn rek. du xam lu ko boolee kër ga. du ñu xam lu ko boole ak kër ga. wala lu ko boolee nit ka. wala lu ko boole ak nit ka. loolu moo dox sama digganteeg moom. nee loolu moo dox digganteem ak Mara Dieng. waaye xaritoo nag moo ko lal. waaye nag xaritoo moo ko lal. bu yàgg lool. nee xaritoo bu yàgg lool. ba mu am doomam tudde ma ko. nee ba Mara am doomam tudde ko. te du jikko ju rafet bi ma am. nee loolu xëy na Mara seetul si moom jikko bu tax mu tudde ko. waaye daf ma sopp rek te yàlla. waaye daf ko sopp rek te yàlla tax. ñu ngi koy nuyu di ko ziar. nee Mara ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. ak di nuyu ñi mu àndal ñëpp. nee nag di nuyu mboolem ñi nga àndal ñëpp. bu ñu nee Mara Dieng TFM daal di génn. nee soo nee Mara Dieng nag tudd nga nag TFM. gis naa suñu doom ji léegi. nee gis na doomam ji léegi. mu ñëw nuyu ma ndeysaan. mu ñëw nuyu ko ndeysaan. di ma wax ni dama xaw a guddee. nee mu koy wax ne ko sëriñ bi dama xaw a guddee. ni ko waaye dafa xat loolu moo tax. mu ni ko yoon bi moo xat loolu moo tax. ñu ngi nuyu Mansour Thioy. di nuyu Hadj Mansour Thioy. moom itam suñu jarbaat la. nee sëriñ Mansour suñu jarbaat la. di nuyu suñu doom suñu turandoo mag jile. nee di nuyu suñu turandoo mag ji. muy doomam ndeysaan. nee muy doomu Hadj Mansour Thioy. tuddee ko nijaayam sëriñ Babacar Mansour. nee mu tuddee ko nijaayam sëriñ Babacar si Mansour. yàlla na sut turandoom fan. nee yàlla na sut turandoom fan. yàlla def ci moom barke. yàlla na yàlla def ci moom barke. amiin. Mansour Thioy moom sëtu Abdourahmane Sow Penda Mbabbal. nee Hadj Mansour mii sëtu Abdourahmane Penda Mbabbal. Abdourahmane Sow Penda Mbabbal. Abdourahmane Sow Penda Mbabbal. ku miin waxtaan
waxtaanu Serigne Abdou ne ku miin waxtaanu alxaaji Abdou Aziz dégg nga mu cité turam ci ne di nga dégg mu tudd turu Abdourahmane Sow Penda Mbab waaye du woon taalibe mbokku deretam la woon ne moom nekkul woon nag taalibe mbokk deretam la woon góor gu amoon fulla la nag mu nekkoon góor gu amoon fulla bokkoon na ci mag ñi nga xam ni ne moom góor googu bokkoon na ci mag ñi nga xam ni sama papa daan wax dara te àndu ci ak moom ne bu Cheikh Hadj Abdou Aziz radiyallahu anhu daan wax dara te àndu ci ak moom dina am courage ni ko ay marabat man d'accord ma ne dafa ko ay marabat man nag d'accord ñu waxtaan ba déggoo ci seen ne ñu mujj nag waxtaan ba déggoo ci seen biir Mansour boobu moo toog nii di sëtam ne Hadj Mansour moo toog nii di sëtam kon fii doom la fi lépp la fi ne kon doom la ci kër gi lépp la fi maamam Abdou bëggoon ko lool tamit ne maamam alxaaji Abdou Aziz bëggoon ko lool ku mag ñi bëggoon la moom ba ne moom Hadj Mansour mi mag ñi dañ ko bëggoon lool mu nekk ci seen diggante rek mu nekk nag ci diggante mag ñi moo ñu ëpp chance moom Hadj Mansour moo ñu ëpp sens ñooñu ku miin seen jataay ne ku miin jotaayu mag ñooñu dara dootul sax ci sa kanam ne dara dootul saf ci sa kanam nuyu bu baax a baax itam ne di nuyu nag bu baax alxaaji Papa Dieng alxaaji Papa Dieng Abdou Karim ne alxaaji Abdou Karim Sarr ak ñi jóge Mbuur ne ak alxaaji Ibrahima Jaxate ak ñi jóge Mbuur yëpp Pape Ibou Jaxate ne Pape Ibou Jaxate ñoom Abdoul Aziz ak alxaaji Abdoul Aziz boobu mi nga xam ni ne alxaaji buubu Ngom mii nga xam ni yaatal na de ne xaaji buubu kat yaatal na de bokkul ci ñuy xatal moom alxaaji buubu bokkul ci ñuy xatal xam na ni kër maam borom Touba ak kër El Hadj Malick benn la xam na ni kër maam borom Touba ak kër maam alxaaji Malick benn kër la am na ñoo xam ne nag bëgguñu dégg loolu ne am na ñoo xam ne bëgguñoo dégg loolu waaye da nga leen di yërëm sax waaye da nga leen di mujj sax yërëm waaye buubu rafetal nga yal na yàlla ne xaaji boobu sëriñ bi ne rafetal nga yàlla na yàlla rafetal sa lépp ci barke yeneen ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu daayira yi fi ñëw yëpp ne nag di nuyu mboolem daaira yi fi ñëw yëpp damay bañ topp ko lim nit par nit dafay ne dafay bañ di ko topp di lim nit par nit dafay gudd te l'islam dafa civilisé te l'islam dafa civilisé yonent bi dafay wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni jàkka sax boo ci dee jiite ay ne jàkk sax boo ci dee jiite ay nit bàyyil xel ñi ci sa gannaaw ne bàyyil xel ni ci sa ginnaaw maga ngi ci am na ay mag borom tànk yu méttee ngi ci am na ñoo xam ne seeni tànk dafay métti guddalee yaa ngi leen di rey soo guddalee nag yaa ngi leen di rey ku wéet nag bu yeboo naafila kaamel bi yoonu kenn ne ku wét naafilal kaamil ba mu jeex yoonu kenn nekku ci gis njaboot gi ndeysaan xam ni yonent bi rek a tax waaye ñëpp sonn nañ ne fii ku gis nit ñi xam ne yenent bi rek moo leen fi téye waaye ñëpp sonn nañ kon waxtaan yi du gudd incha kon allah waxtaan wi du gudd insha allah sama ñaari rakk yi ne ñaar rakkam yii li ñu wax lu mu gàtt ne ñoom li ñu fi wax lu mu gàtt gàtt jaratul teg leneen ne jaratul nga ci teg leneen Alxaaji Munir alxaaji Muniiru Gay ñu ngi yeesalaat suñu njaal ci ne mi ngi yeesalaat njaalam ci yow suñu soppe ne si soppeem soppe ñi fi teew ñëpp ne di soppe képp ku fi teew Moustapha Gaye ne di Mouhamadul Moustapha Gaye yal na xippee aljana xaj Moustapha yàlla na xippee aljana wax leen amin yaay di sa wayjur bu jigéen ne sunu yaay di sa wayjur bu jigéen keroog bi nga ma woowaatee di ma wax nouvelle bi ci laa ni yàlla xeñ ne keroog bi nga ma woowaatee di ma wax nouvelle bi ci laa wax ne yàlla nag moo sañ yaa ngi ma bàyyil message ne yow yaa ngi ko bàyyil message ajjuma ci guddi su ma juum àjjuma ci guddi su juumul ma woo la samedi matin ne ma woo la samedi matin ñuy xaar kooru Moustapha ñëw ne ñuy xaar kooru Moustapha ñëw ñu indi koor bi yaayam génn àdduna ci guddi gi ne bi ñu indee koor bi jóge Maroc yaayam génn àddina ci guddi ma ni yàlla sañ parce que mu ni yàlla moo sañ ñàkk xol ne yàlla moo ñàkk xol waaye nag waaye nag fekk na fa xol yu ko dégg ne fekk na nag ci njaboot ga xol yu ko déggu Moustapha sama xarita woon ne Moustapha xaritam la woon sama soppe la woon soppeem la woon daawuñu juboo nag ne ñoom ñaar nag daawuñu juboo ma kenn ñemewu la wax ne lu ko kenn ñi mu la wax lu koy wax moom moo koy wax duggee sama néeg ne bu duggee néegam lu ko neex lay def lu ko neex lay def bu ma daan wax ba ñu gënee nekk ndaw ne su daan wax ba ñu gënee nekk ndaw maanaam waaye foget mi waa yow mu ne waaye foget mii waay yow lu ko yàlla yow yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon nit bu baax ne ku nekkoon nit ku baax nit ku simple nit ku samp fu ne fekk na ma ne moom mii fu nekk xaaj Moustapha fekk na ko fa wéttali na ma ba tàyyi
ne wéttali na ko ba tey. ba léegi du jóg ci sama xel. ne ba léegi Hadj Moustapha di jóg ci xelam. yàlla na xippee aljana. kon yàlla na xippee aljana. doomam ji mu fi bàyyi. ne doomam ji mu fi bàyyi. yàlla na yàlla na yàlla teg ci moom loxo. yàlla teg ci moom loxo. mu tuddee ko suñu baay. mu tuddee ko sunu baay. yàlla na niru turandoom. yàlla na niru turandoom. lépp lu bàyyam niseroon. ne lépp loo xam ne sa waajur niseroon na ko. ndax ku dee bàyyi mébét. ne ku dee bàyyi mébét. yàlla na ko yàlla yeggale yàlla na ko yàlla eggale ci loxoom. ci sa loxo. amiin ay magam. ak say mag. ngeen ànd ko seen wayjur yi. ngeen ànd ko seen waajur yi ak ñun nii. ah ñu ngi ñaan suñu borom. ñu ngi ñaan nag sunu borom. fi Moustapha bàyyee dem. fi Moustapha bàyyee dem. ñu ngi ñaan suñu borom. ñu ngi ñaan sunu borom. jàppale ñu. yal nañu yàlla jàppale. wala ñu sekkoon ak moom. ba la ñu seqoon ak moom. ñu mottali ko ci yow mii. ne ñu mottali ko nag ci yow mii di Mame Abdou Aziz. kattanu suñu borom. ci kattanu sunu borom wax leen amiin. di nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. ne di nuyu bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye. moom itam ñoo bokk bàyyi. ne moom seen Cheikh mii ñoo bokk bàyyi. ku ne dégg nga Ahmed Ndiaye am. ne ku nekk daan nga dégg Ahmed Ndiaye Abdou. man mës naa ko gis waaye taxul woon ma miin ko parce que booba ne moom mas na ko gis waaye taxul woon mu miin ko. yaakaar naa Serigne Maodo moo ko njëkk a yóbbu. su ma ne booba Serigne Maodo si moo ko fa njëkk a yóbbu. Cheikh itam nekk suñu rakk. ne Serigne Cheikh mii nekk rakkam. nekk suñu xarit. nekk xaritam. di ku baax. ne muy ku baax nag. bés bi bu ñëwee mu bàyyi lépp ñëw. ne bu bés bi ñëwee day bàyyi lépp ñëw wéttali si. xam ni ñoo bokk kër gi. xam ni kër gii moom ak Serigne Cheikh mii ñoo ko bokk. ñoo bokk ndonali. ñoo bokk nag nonali. ren nag dafa xaw a ala daaw ala daaw me. ne ren nag Serigne Cheikh yëf yi dafa xala ala daw me. waaye moom loolu moom entre man ak moom la foofu laa. ne loolu nag ñaar xam nañu waaye ñett xamuñu. tabaarakallah yàlla fay leen yiw. yal na yàlla fay leen yiw. yàlla yokk xam-xam bi. yal na yàlla yokk seen xam-xam. yàlla yokk sutura yi. yal na yàlla yokk seen sutura. sutura du xawee ko. ne sutura du xaweeku. Cheikh incha allahu mukk ci àddina. yàlla na yokk rek la ñuy wax. yal na yokk rek la ñuy wax. yàlla may leen gudd fan ak wér. ne amiin yal na yàlla may leen gudd fan ak wér. suñu soppe bii di Dramé Sidiya. ne di nuyu soppeem bii di Dramé Sidiya. ñu xamanteeg léegi depuis 76 77. depuis 76 77 la xamante ak moom. ca bitim réew la ñu xamante. ne ña nga xamante ca bitim réew. ca Maroc. ca Maroc. boobu ñu nga fa di jàng. booba sëriñ bi ne ma nga ca Maroc di jàng. waaye am lu ma yéemoon nag ci moom. waaye dafa am lu ko yéemoon ci Dramé mii. ñun boobu amuñu bourse. ne ñoom boobu amuñu bourse. Dramé amul bourse. Dramé amul bourse. te saa bu ma fa ñëwee dimanche seet si ko. ne heure bu ñëwee ci Dramé dimanche seet si ko. wala samedi. wala samedi. parce que sama xarita woon. ne Dramé xaritam la woon. chaque weekend. chaque weekend. dama fa daan dem ñu seeti ko ñu waxtaan. dafa daan dem seeti ko di waxtaan ak moom. bu may dem mu jox ma paas. ne suy dem Dramé jox ko paas. yëkkati dara teg ci. di yëkkati dara teg ci. ñu wax xanaa kii day luxus. ma ni waaw Dramé mi xanaa di luxus. waaye boobu ba léegi. waaye boobu ba léegi. nekkul fi sax. ne moom nekkul fii sax ci réew mi. Hollande la nekk. Hollande la nekk. waaye gàmmu saa bu ko ko waaye gàmmu saa bu ko yàlla mën. yàlla man loo. fii rek lay ñëw directement. ne dafay ñëw fii Aynu Maadi directement. yal na yàlla fay yiw. ne Dramé yàlla na yàlla fay la yiw. sama rakk la. ne kii di maam Ilimaan Sakho rakkam la. ñu bàyyi ci suñu bàyyi Tafsir Sakho. ne moom mii di doom ci maam Tafsir Sakho di bàyyi mu tudde ko bàyyi. ba muy toll ni sama doom yi Bachir wala gën leen a tuuti. moom ne ba muy toll ci Bachir mii wala mu gën leen tuuti. boobu maa nga dëkk Fanook. boobu mi ngi dëkk Fanook. Fanook. maag Mara Dieng mii. moom ak Mara Dieng mii. tawte nañ fa ba taay. ne tawte nañ foofu ba tey. moo tax bu jàpp ni dañu doon noos xamuloo li xew. ne ku jàpp ne dañ doon noos xamuloo li xew. da ngay bàyyi nit ñi di wax rek. ne daal da ngay bàyyi jamono bi nit ñi ñoom ñuy wax rek. boobu moom mii. ne boobu moom mii di maam Ilimaan. fu mu ma gisee may ñëw. fépp fu mu gisee sëriñ bi muy ñëw. muy petit camp ci. place. daf naa leen sur place daw ñëw ni ma papa na nga def. mu daw ñëw ni ko papa na nga def. ma ne ko man du ma sa papa. ma ne ko man du ma sa papa sa mag la. da nga bëggoon dara. mu ne ko waaw da nga bëggoon dara. daw dem ci yaayam. daw dem ci yaayam. ni ko papa abi. yaay may ko añ. ne loolu kat lu yàgg la. te boobu ba léegi maam Ilimaan teggiwul tànkam. baytam bi mu fi mujjee. ne baytam Sir Sakho yal na yàlla yeese yërmande bi mu fi mujjee. maa nga ca bâtiment bale. boobu mi ngi ci bâtiment baye. ba muy dem daf ma woo ci oto bi ma taxaw.
bi muy dem daf ko woo ci oto bi mu taxaw mu ne ko sarak ngi noonu dénk naa la ko boobu ba léegi maam Ilimaan teggiwul tànkam ne kii nii toog ci ndeyjooram ne tey dafa am ñaari gorom yu fi ñëw ne moom mii toog ne ardo lañ koy wax ne dafay denc nag jarbaatam muy doomu Mari Jóob ak Duut Jeng ne moom mii ku ne xam na lu mu bokk ak Mari Jóob ne at bu nekk bu ñëwee ne dafay wax ba sonn pour wax leen nit ñi ni leen dafa am ñoo xam ne nag yàlla moo leen yaral boppam ne moom mii di ardo yaram daf ko yéem ne te pourtant kilifa la ne États-Unis la nekkoon nekk fa prof université réew mi soxla ko mu ñëw waaye kuñ ko waxul doo ko xam ci moom at mu nekk nii lay def ne bu ko forcé wuloon day toog fële ca ginnaaw laqatu déglu li muy déglu ne su paree mu dem oo yoonam ne ardo sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu bu baax ne jamono boo fi ñëwee mi ngi feeñal mbégteem ci yow ne am na beneen goroom ne moom xamul ñoom ñaar kan moo ci jaam bi waaye nag ñu gorom loo teg ci ne dafa nekk mbokkam ca waalo di Maxtaar Jaw mii toog ne ñoom ñaar ñoo bokk benn maam ne su juumul nijaay lay war a doon ci moom ne muy denc itam jarbaatam ne di denc magu jabaru ardo bii kon ñu ngi leen di nuyu di bëgg ci seen ñëw fii ne Moustapha Fall jarbaatam gëj na ko gis ne léegi Moustapha dafa am xaalis moo tax mu bàyyi sëriñ alxaaji du jéey ànd ak waa Gànjool yëpp ak rakkam Suley ñoom ñëpp ñu ngi fi di leen nuyu waa Madinatul Munawwara sëriñ bi ne ñu leen di nuyu ne Baye Alxaaji Màggat Saw ne nag di beral nuyoo waa yaa jiin ne ñoom ñooy ay dëkkandoo di nuyu xaaji Mafal Sall ak njabootam di sunu mag di ñuy wéttali ci gox bi di ñuy wéttali ci jàkk ji ne waa yaa jiin yépp sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu boroom dëkk ba ñu ngi koy nuyu ak magi dëkk ba ñoom ñépp lépp lu xew ci kër gi ñoom Gàdd Faal ñoom Asantaal ne ñu bàyyi lépp lu ñu doon def ne kon su leen nuyoo ne mi ngi leen jox nuyoo bi ngeen joxal ko waa dëkk ba yépp di nuyu bu baax mboolem daayira yi fi teew yépp ansaaru sunnatil muhammadiya ne ñoom ñoo bokk sëriñ ne moom mii bi mu gisatul baayam sëriñ Maodo si moo fi nekk mooy baayam mooy sëriñam mooy xaritam di soppeem ne sëriñ Maodo moo yëkkati woon daaira boobu ne mu boole leen ak moom mu leen nag léegi sama bunt ci yéen mooy sama rakk ji di sëriñ Mouhamadul Habib ne boobu nag ba léegi waa daayira bi ñu ngi ñu ànd ñun ñëpp nekk ay taalibe ci biir kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu ne insha allahu taala moom loolu la fas yéene doxale ak yéen ne Adja Awali moo ñuy jàppale ci waañ bi ne mi ngi profité ci Adja Awali nuyu nag mboolem jigéen yi fi nekk yépp
ne Adja Awali su xasee ba ñëw fii ba nuyu ma ba nuyu ko bu ñu gisante waatee ne bu ñu gisante waatee dafay pare pour ñibbi ne dafay pare pour ñibbi pour bañ ma ñoom dañoo seey ci biir kër Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu bu ñu ñëwee duñu sangu ne ñoom bu ñu ñëwee duñu sangu duñu solu duñu solu ñu ngi ci waañ bi rek ñoom ñu ngi ci waañ bi tilim ñu raxas lu tilim ñu raxas lu takk ñu fomp lu taq ñu fomp ba gàmmu gi jeex ba gàmmu gi jeex ñu ñibbiwaat dem seen ne ñoom ñu ñibbiwaat dem seen yoon am na ku ñu ciy wax saara ne am na koo xam ne ñu ngi koy wax Saara ma lakkal la nag ne Saara nag sëriñ bi ne ku ko lakkal la waaye xale bu baax la waaye Saara xale bu baax la moo Fallou Ndiaye moom ak Fallou Ndiaye seen groupe ak groupe bi ñu àndal ñi fi nekk ñëpp rek ak mboolem ñi fi nekk ñépp parce que fii ku fi ñëw ne fii kër gi ku fi ñëw yàlla la fi indi yàlla képp moo la fi indi yàlla mi leen fi indi nag yàlla mi leen fi indi nag yàlla ngeen ko fi jëlee ba mu doy sëkk mi ngi ñaan yàlla ngeen ko fi jëlee ba mu doy sëkk amin sama soxna ne soxnaam ndaat bu Ablaye Gueye ne di soxna ndaak bu Ablaye Gueye mi ngi fi mi ngi fi man de comme moom laa am ci yaakaar naa ci benn taalibe ndax moom laa mës a jox salaatul faatiha ne ndaak moomu la am ci taalibi ndax moom la mas a jox salaatul faati waaye maa ngi koy nuyu ndeysaan ne mi ngi nuyu soxna ndaak bu baax di ko ziyaara di ko masawu ci coono yi ne ndaak mi ngi lay ziyaara di la massaw ci coono yi di jaar ci yéen di nuyu suñu doom yi fi ngeen fi fekk ne nag di jaar si yéen di nuyu suñu doom yii ngeen fekk yaay Fatou di seen mag muy yaay faatu si di seen mag ak rakkam yi topp ci gannaawam yi ak rakkam yi topp ci ginnaawam yépp xarit yi leen fekk si yëpp ak mboolem xarit yi leen fekk si yépp jàppale leen pour jàppale leen waa Dalifor ne waa daayira Dalifor soxna Cawa soxna Cawa Lamine Diop ne Xaaji Lamin Diop mi ngi nii toog ak ñi ñu àndal ak mboolem waa daayira bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu sëriñ bi ne mi ngi leen ne Aaruuna lañ ko wax mais benn la rek waaye daal benn la rek di nuyu ñëpp rek ne mi ngi nuyu ñëpp mu ci tuddul rek képp koo xam ne tudd la da nga ma jéggal sëriñ bi ne nga jéggal ko xam ni nit a matul te xam ni nit moo matul jotaay bi yàgg na jotaay bi yàgg na nit ñi sonn nañu te nit ñi sonn nañu xiif nañu te it xiif nañu li jaroon a wax yëpp ñaar ñi wax nañu ko ne li ñu fi waroon a wax yëpp ñaar ñi wax nañu léegi mu noppi sax parce que léegi Sénégal ñu dem bari wax ne moom daal léegi mu noppi ndax day bañ sénégalais ni moom dafa bari wax wallahi bari wax lépp loo wax njëriñ la dañ koy gàttal rek incha allah ne dañ koy gàttal rek incha allah Adja Ndeye ba moom itam nee nañ ma mi ngi fi ne Adja Ndeye Ba moom it ak njabootam yépp ñu ngi fi bàyyeekoo ba Mbuur ñu ngi koy nuyu di ko ziar ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu sama doomi bopp yi nee nag di nuyu doomu boppam yii man ak ñoom ñoo yem ci guddi gi ne ñii toog ak moom mii ñoo yem ci guddi ndax seen maam Moussa Ale la woon ak seen maam Cheikh Al Hadj Malick ne seen maam Moussa Ale Mbaye ak maam Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhuma ñoom la woon ne ñoom la woon lii dëgg la ne Sidi Ahmed mii li moom sëriñ bi ne moo soppal Sidi Ahmed Mbaye mii boppam waaye dafay jékki-jékki rek fàq ne Sidi nag sëriñ bi ne yow da ngay jékki-jékki rek fàq nag moo xam ci lu mu nekk ne Sidi sëriñ bi ne danay jékki-jékki dootul xam yow ci loo nekk waaye xam naa lu ko waral nag waaye ne léegi nag xam na lu ko waral leen yàlla sàmm wax leen amin yàlla may leen ngeen sut seen
ne yàlla ngeen sut seen maam fan. may wax ni yéen teraanga bi ngeen am. ne yéen teraanga bii ngeen am. wax naa daaw fii ci gàmmu Tiwaawan. ne wax na daaw fii ci gàmmu Tiwaawan. ci zawiya bi. ci zawiya Cheikh Seydil Hadj Malick. di wax ni na ngeen xam seen bopp. mu ngi leen yéen kat mi ngi leen di fàttali ngeen xam seen bopp. am ay yàqkat yu ko dégg nii. ne moom bi mu waxee loolu am ay yàqkat yu ko dégg. ni dama doon gaaral. ni moom daf doon gaaral. ëppale naa sama bopp di gaaral. ne moom ëppale na boppam di gaaral kenn. suñu njaboot lañu. waaye ne ñii toog ay njabootam lañu. ñoo leen jur ëpp leen expérience. kon bu ñu gisee loo xam ni daf mën na leen gaañ. ne kon nag suñu gisee loo xam ne mën na leen gaañ ñoom ñii. am nañu droit wax ko. ne am na droit nag wax ko. loolu loolu ma waxoon nag. ma wax mu waxoon ca zawiya ba. ba am ñu koy interpréter. ba am ñu koy interpréter neneen. tey laa leen ko gën a wax. ne tey jii la ko gën a feddali ci yéen. ne ci kattanu suñu borom mi ngi ñaan yàlla na leen yàlla sax. ne Xaaji Moustapha egsi na léegi. ne Moustapha Mbaye dafa indaale wàllam ci gàmmu gi pour jox ko sëriñ. ne Moustapha mii sëriñ bi ne jarbaatam la xaqan. waaye nag sëriñ bi ne daf ko sopp lool. ne yàlla na leen yàlla fay yiw. ne yàlla na yàlla yàggal seen ànd. ci barke Sayyiduna Muhammad. yàlla na yàlla di leen wattu. yàlla na yàlla wattu leen ci mbaaxam ak yërmande. sëriñ bi ne daal léegi li xew. ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xewle. ne fu waay lamb mën a wax ci yeneen bi. ne dañuy wax ni wan sub ila zaatihi ma chita min sharafin wan sub ila qadrihi ma chita min karamin. ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu. ne Sénégal dañoo bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ne loolu moom mii xam na ko. ne lenn rek moo ñu manqué. sëriñ bi ne yàlla dafa wax ni. ne pour yéen mu gëm seen cofeel ci Sayyiduna Muhammad. waaw yéen faw ngeen topp yéen. xul in kuntum tuhibbuna allaha. ah kon nag fattabi'uni. boo leen ko defee nag yuhbibkumullahu wa yaxfir lakum zunubakum. ne ñun Sénégalais yi bu ñu defoon tuuti effort. ne kon kenn duñu gën a jege yeneen bi. Oustaz Muniru mii doon waxtaan léegi am na lu mu tudd ci jikko yeneen bi. bokk na ca. ne ñun ñëpp ñu ànd bokk raxas suñuy xol. ne ku ci nekk yéene sa moroom jàmm. ne te di wax jàmm ci suñu ay diggante. sëriñ bi ne dafa mas a dem Dakar. ne boobu moom ay doomam ay tuut tànk lañu. mu leen di jëndal ay cadeau fin d'année. ne bi mu ñëwee ci ki mu njëkk a yam. ne mu xool nii. gisul ci bagage yooyu mu bëggoon jënd lu ko intéressé. mu avancé tuuti. am ku mu gis. ne mu taxaw fa di waxaale ba wàcc. keneen ki daw ñëw ni ko papa. waa yow man nga njëkk a gis. lu tax jëndoo ci man. mu ne ko waaw teg maa nuyu ba pare. mu ne nag wax naa dëgg de ndax kii heure bu ñëwee fii dafay siw saafara. mu ne ndeysaan kii de xamul li xew. ne saafara buy wàññi wërsëg. te yàlla di joxe wërsëg. mu ne ko ah loolu nag mosuma ko gis. ne mu jënd li muy jënd ci kooku ba pare. ne moom mu jël li yàlla dogal ci poosam may ko ko. mu ne ko ah soxna si. commerce bii ngay def. boo ci bëggee am loolu ak loolu. dàqal ñaaw njort sa xel. ak diw daf may liggéey ak diw daf may yàqal. mu ne ko yow yàlla li mu wax tey jii moom ngay jaay. boo demoon salal tëdd fa.
incha allahu dinañ la indil njëg gi. bëgg nañu yàlla waaye wóoluwuñu ko. ne ñun Sénégal nag bëgg nañu yàlla waaye wóoluwuñu ko. te réew mi fu mu toll nii. te fii réew mi toll nii. dañu war a gën a def attention. ne dañoo war a gën a def nag attention. yàlla na yàlla nag di saxal jàmm ci réew mi. ne léeg-léeg moom mii mu wax. ñu ne ah moom daal dafa tàng. bëggul jàmm. ne mu ni kon yéen xamu leen li xew. man su ma bëggul jàmm. waaw su leneen amee. ne xëy na loolu di am ci kawam lay njëkke. te moom mii bëgg na mucc. ne sëriñ bi ne réew mi jàmm rek lañu fi bëgg. yàlla na fi yàlla saxal jàmm wax leen amin. ne di sant nag bokk yëpp. ne nag di sant ay bokk boppam. ne ay rakkam ñi ngi fi. Ismaïla Ba mi ngi fi. ne boo gisee Ismaïla Ba da nga naan bokkul ci kër gi. ne moom mii di waajuram di Mam Fat Ba Ahmad moo namp. ne jox papa Ismaïla Ba mu namp. ne ku ñuy wax Tafalaay mi ngi fi. ne moom Moustapha boo ko fekkee fii ci nag yi da nga jàpp ni buuse la. ne moom Moustapha sang piir la. nga piir moo ko man loolu mooy xol bu nangu. ne mi ngi ñaan yàlla na leen yàlla fay wax leen amin ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne nag di nuyu bu baax. ne alxaaji Abdul Aziz Ndione. ne bu ko nuyu xale yëpp. nuyu nag waa Aynu Madi TV. ne télé yëpp suñuy télé lañu. waaye moom Abdul Aziz Ndione ak waa Aynu Madi TV gàcce ngaalaam. ne baas bi ak li ko orneek yëpp. ne moom kot alxaaji Abdul Aziz Ndione moo koy def. ne moom su ci bëggee waxtaan ak moom mu ne ko déet bàyyil dinañ defar lépp. ne li ko gën a neex nag ci Aynu Madi TV. ne gis na ni fépp fu diine xew la rek ñu dem fa. lépp lu xew ci réew mi ñu dem fa. ne ñoom kat xaaruñu ku leen jox essence. Moustapha mi ngi nii moom Moustapha sëriñ bi ne ku bari tiital la. ne mi ngi jaare ci yow di nuyu maam Omar Ndiaye ak waa télé Asfiya yi yëpp. ne Asfiya yi ne yéen télévision yi mission bi ngeen di doxal yenent bi koy rëcc bariwul. ne ñii nan lay def ba jàpp leen ci poñ. ne ku ciy way fekk jàppul. ne du zappe daf ko fay bàyyi rek. ne turandoom mii bi Mouhamadou Habib bis bu nekk mu wax ko. mu ne ko saa bu ñu la invité su ma ko fàttewul dinaa la suivre ba ngay jeexal. ne Mouhamadou Habib sëriñ bi ne bàyyi leen xel. ne yéen ay doomam ngeen waaye sakk ngeen ci ñun. ne ñoom ñii seeni bàyyi lañu waaye ay sakk ngeen ci yéen. yàlla na yàgg wax leen amin. ne yonent bi moo tax ñu daje. ne li ñu fi wax télé yi Malikia TV mi ngi fi ak TFM. ne Malikia TV ak TFM ñoom ñëpp. ne ak 2S TV ñëw nañu fi ci suba. ne li ñu bëggoon a wax yëpp. ne daf doon nuyoo rek ñaar rakkam yi wuutu nañu ko.
li wax ji gàtt gàtt yépp ne daal mbokk yi ku bëgg a jariñ ci yenent bi ne dégg nga lu la jariñ ci Cheikh Ahmad Tidiane ak Hadj Mounir ne ku bëgg a jariñu ci tariqa Cheikh turandoom bii di Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye Bousra dégg nga li mu wax ne Cheikh waa ji doon laaj ndax yow lii ngay wax ci téere nga ko jële wala foo koy jëlee ne dañu wax taq wallahi ne ragal yàlla lu yéeme la ne maam Alpha yi ma yoro rakkam bi mu nekkee Maroc di jàng dafa ñëw vacances boobu ñoom ñii ñibbisi nañu moom mu pare di dem ne bi mu ñëwee Jaksaaw di tàggoo ak góor mu ne ko papa dama bëggoon nga may ma kiis ne mooy li neexal xel ba lu mu dégg rek dootul génn ne góor gi Alxaaji Abdou Aziz ni tekk ba si yàgg mu ne ko maam Alpha am na kiis bu baax maam Alpha daw di wuti kayit pour bind mu ne ko déet wattaqullaha wa yuallimukumullah ne ku jàpp ni xam-xam ci téere la yam waaye waaye yow xamuloo luy xam-xam ne Cheikh Ahmad Tidiane mi léeg-léeg mu àggal waxtaanam ci niveau boo xam ne da ngay xam ni lii mii muy wax boo ko doon seet ci ay téere doo ko fa fekk waaye loolu may yàlla ne lan la ci nit mën dara waaye waaye nañu dindi soxor nag ci suñuy xol ak ñaaw njort dindi ki ñaan rëy sox bot di konte bi ne ku ñu gis nañu la yéene jàmm ne loolu bu ñu ko defee ñépp dinañ am jàmm ne sëriñ bi ne mi ngi guddi daf ni woon daal kàddu yi lu mënul ñàkk la ne sant rek waaw sant rek ne sant rek ne mi ngi nuyu Hadj Thierno Diop ne gis nga li muy wax xel dafay fatt ne képp koo xam ne fàtt na la tudd ne yàlla gis na la ne enregistreur yi jël nañu la wala caméra yi ne am na caméra yoo xam ñu ngi fii ci jotaay bi te kenn du ko teg bët te caméra yooyu nag ñoo ëpp solo lépp ne daal dañ doon wane sunu mbégte ne jotaay bii bu doon moom rek mënu ko ku ci nekk def nga ci sa wàll ne ku nekk nag ak façon bi nga mëne yàlla na yàlla fay ñépp yiw ci daraja sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku fi ñëw te indaale fi jafe-jafe yàlla na yàlla teggil la sa jafe-jafe boobu amin ne ku fi indi ay soxla yàlla na yàlla fajal la sa soxla boobu amin wax leen amin ku fi indi wéradi yàlla na la yàlla saafara ne koo xam ne danga bëgg a tukki yàlla na yomb ne jigéen ñi ku ci bëgg borom kër yàlla na la yàlla ombatal ku baax ne góor ñi yéen it ku ci bëgg soxna yàlla na yàlla indil la ku baax ne insha allahu li des ñu ñaan yàlla mu may ñu fanaan ak jàmm yeewu ak jàmm ne nii ko Abdou Fati waxe ñu ñaan yàlla may ñu mottalee ko noonu ne daal yéen mbokk yi mu fàttali leen ne bu kenn fàttali li la tax a jóg mooy màggal Seydina Muhammad ne nañu naan nañu añ nañu reer nañu naan ataaya waaye ku ko mën ne soo toogee ab diir ne yootul sa kurus nga def nag astaghfirullah loo man rek nga def ko ci
laa ilaha illa allah loo mën nga def ko salaatu ala nabi loo ne salaatu ala nabi loo mën ndax daje bi nii neex na ne daje bi nii kat neex na lool te inchaa allahu rëccu du ci am waaye ñu bàyyi xel li ñu tax a jóg waaye nag ku ci nekk ci ñun na bàyyi xel lan moo ko tax a jóg mooy yonent bi rek mooy yenent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tax a jóg yal nañu yàlla fayal Cheikh Al Hadj ne mi ngi ñaan yàlla nañu yàlla fayal maam Cheikh Sidi Hadj Malick li tax ñu xam li ñu xam ci yonent bi moom mi nga xam ne nag moo tax ñu xam li ñu xam ci yenent bi kon daal njaayeen yéeg njóobeen yi sëriñ bi deel ne njaayeen yi ak njóobeen yi bu ngeen reeree ba pare boo leen reeree ba pare naan seen attaaya ngeen naan seen attaaya daaw ba ren daaw ba ren 365 jours 365 jours la benn guddi lu matul guddi nga jël sa kurus 30 minutes 1 heure de temps 2 heures de temps yaa xam ne nga delloo njukkal Sayyiduna Muhammad waaye ne loolu balu tañsi la nag boo dóoree ci miir bi ne fan lay dellu xanaa ci yow ne kon yiw bi ñuy sàkku fii yàlla bu mu ñu ump wax leen amin yàlla bu yàlla tas suñu ay yaakaar amin ya rabbi ne jullit daal fépp fu muy gàmmoo ci àddina bi ci waxtu wii surtout ci biir réew mi di fa wut yiw ne bu yàlla ak yenent bi yàlla nga ko fa amee ne ñi ñëwoon nag ba egsi fii ci jàmm ak fu ñu mën a nekk ci àddina ku ci nekk yàlla nga àggale la ngay def ci jàmm te yàlla nangu ñaan yëpp ñëpp yàlla nañu delluwaat seen kër fekk fa jàmm ne ku ci nekk nag nga ne alhamdulillahi rabbil alamin ba déwén ak jàmm ne haza wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu خليل يا عيا وانزلا بالتواوني خليل يا عيا وانزلا بالتواوني تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عيا وانزلا بالتواوني خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطياب ku ci nekk jàng benn faatixatul kitab ne ñu teg ci salaatu ala nabi boo mën nga teg ci benn ayatul kursi nga jàng suratul ixlaas nga tëje ko nag salaatul fatix ne seen maam Cheikh Sidi El Hadji Maalik radiyallahu anhu wax na ni ne moom xamul ban ñaan waaye ñaan gii moom Cheikh Sidi El Hadji Maalik wax ne képp ku ko def ne te yow bi ngay def gëm nga li ngay def sa xol ne inchaa allahu loo ci ñaan sunu borom nangul la ko sëriñ bi ne moom bi mu déggee wax jooju ba léegi ñaanam yépp ne foofu rek la ko foofu la ko kalde ne mënu ci teg leneen bés bu nekk yàlla wan ko ci lu ko yéem parce que ne bés bu nekk yàlla wan ko ci lu ko yéem moom mii ne mu am njortu rafet mboolem ku fi nekk xëy na moom mii mooy wax waaye am na koo xam ne ma nga ca biti ñun ñii sax bàyyiwuñ ko xel ne te moom su waxee bismillahi yàlla nangu lépp luñ fi def ne loolu moom du sëriñ Habib du keneen ne yàlla doxul ci logique ne ak yaakaar wala defe naa ne yàlla moom ci coobareem rek lay doxe su ñëpp nag àndee bokk ñaan ne yàlla soxorul waaye su fekkee kenn rek moo ñaan loolu moom wóorul ne kon ñaan gi na ko ñëpp jàng ne daal buñ fa jógee ku nekk nga dem jéem a xewlu ñi xewloogul woon xewlu ñi bëgg naan attaaya ñi bëgg naan kafe naani kafe
insha allahu ba yàlla may ñu fekk suba ak jàmm ne yàlla bu mu nekk sunu mujj daje yàlla bu mu nekk sunu mujj gàmm bismillah nañu def ñaan gi fatiha salaatul fatihi ayatul kursi qul huwa allahu ahad salaatul fatih yéene ci aaju yëpp moom mii ñu yéene ko ci yàlla may ko gudd fan may ko wér te yokk suturam قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون